mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne Le Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV ñu nuyu ñu koy seetaan ñëpp moo xam ci biir réew mi wala ñu nekk ci biti réew te safoo Le Messager fan yi yëpp ñoo ngi leen di toppal coow li nga xam ni moom moo am fii ci suñu réewu Sénégal waaye dellu surtout ci discours bi nga xam ni moom mooy discours Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy waaye tey nag ñu andi benn tomb boo nga xam ni dañu koy delloo ci ki tudde boppam ni oustaz la te man jàppuma ni oustaz la muy Alpha Ba dafa yàgg def ay vidéo waaye rawatina surtout bi nga xam ni moom la mujj a def jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy ñu wax ni jàngul sharia mu mel ni wax boobu nag dama jàpp ni waxi dof la ndax Serigne Moustapha Sy wax dëgg yàlla lu ko nit bañ wala lu ko nit contre seedeel ko nag jàngam te mooy poser question Alpha Ba Serigne Moustapha Sy bari na lu mu bind taalif na téere waxtu wu nekk du génn ci ay jotaayam te deful discours arabe wala mu des discours bu français ma koy laaj nag mu wax ma ci discours yooyu Serigne Moustapha Sy di def comme jàngul mu wan ma lan la ci mën a corriger moom bi ci des tamit mooy ma bëgg ko laaj mooy Serigne Moustapha Sy au niveau international ñëpp a ngi partager ay discours am xataa ba ci adduwalul arab ndax xam na ni li muy làkk mais ñoom ñi nàmpo arab sax dañoo am problème ci firi ay waxam kon kooku bind na lu bari Alpha Ba ma lay laaj yow lan nga bind troisième bi mooy Serigne Moustapha Sy bu fekkee même jàngul sharia li ma jaaxal mooy ñu ko topp ñépp amu ci kenn koo nga xam ni ku réer nga te comme xamul dara comme ni nga ko waxee ñu seetlu ni waxtu wu nekk mbooloo mi ko topp mais dafay gën di yokk te ñi koy wërit boroomi xam-xam lañu te këru diine yi tamit këru diine boo ci dem di nga fa gis ñi ci gën am solo ñiy toog ci jotaayam di taatan ba ci gàmmu bii sax nga xam ni yaa ngi ci bari coow Oustaz Alioune Sall xëy na moom nangul nga ko ndax comme moom nitu sharia la ma nga fa woon moom it aussi di taatan li Serigne Moustapha Sy di wax ma lay laaj nag ñetti yooyu yow ban nga ci am yow kan moo la topp kan moo la déglu yow fan nga toj Alpha Ba dama lay laaj aussi tam ndax xam-xam ci riwaayaat yi rek la yam ndax bu ma xoolee li nga résumé yépp ci riwaayaat yi la mooy xam-xam bi nekk ci téere nga xam ni ku nangoo sonn xam ca lu ca kenn xamul mais su fekkee ne xam-xam ci riwaayaat yi rek la yam mais ma lay laaj àndu Xadir ak Muusa
mais ñoom ñaar nan la ñuy interpréter loolu parce que Moussa fi mu doon àtte woo pourtant raison la te Xadir aussi tamit fi mu doon àtte woo pourtant ci raison la xam naa sax da nga ciy am gàggag ma jàngal la nag ni la sa xam-xam dafa soriwul ndax xam-xam yi ci gën siiw def di ñett muy xam-xam bi dellu ci riwaayaat muy comme bi nga xam ni moom ngay tiitaroo te di ci bëgg a rey nit ñi di leen gërëmal ko wax nga weddi ko boobu benn la ci xam-xam yi donte sax maîtriser woo ko la nga ci xam bariwul ak xam-xam bi ñuy tuddee diraayaat nga xam ni xamoo ca dara ak xam-xam bi ñuy tuddee laduniyaat ndax hal attabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushda looloo taxoon Xadir ak Moussa ñoom ñaar mën a ñëwoon déggoo waa mais yow naka kon nga man yow xam-xamu sharia bi ngay wax ni Serigne Moustapha Sy jàng ko yow alif nga ci toll ba pare mais bëgg a critiquer ni Serigne Moustapha Sy mais jàngul sharia bi ci des mooy alpha dafa am lu may jaaxal tuuti ci li nga wax nee nga Serigne Moustapha Sy dafay gëlëmal nit ñi pour di leen wax ni leen ñaan bu nit ñaan dafay am fu muy tàkk am na ñu koy recevoir balaa àgg ci suñu boroom tudd nga ci sax diwaanu saalihiin maanaam loolu sax su ma ko dee dégg ndax xam naa ni loolu di la ci tontu sax danga ci am lu la neex mais Alpha man li ma jànget yow ci waxtaan yi ngay def yépp mooy lenn rekk mooy sa objectif ci li ngay def mooy pour nit ñi nga won leen ni leen tariixa amul danga bëgg a won nit ñi tamit ni leen solo si ñu jox kilifa yi amul ndax ku la xool xam ni gëmoo tariixa gëmoo sëriñ say wax yépp loolu moom moo ci bari bi te tamit mooy mais te nga noppi xam nga lu tax nga war noppi ndax waxkat su fekkee ni du jariñ li gën mooy aussi nga noppi ci ndax yow fun la fekk yaa ngi xeex tariqa yaa ngi xeex sëriñ te waxtu woo xëyee mais gis tariqa di gën di jëm ci kanam yow ngay gën di dellu ci ginnaaw Alpha saa boo xëyee di gën di gis ay mbooloo yuy sukk ci jaamu bi yàlla yaakaar fa lañu fa yaakaar di leen dékk seeni loxo di leen ñaanloo di taasu ci seen barke te pourtant yow kenn ñaanloowu la waaye ñaar yi nga xam ne nag waxtu wu nekk mu lay déranger te nga gis ni dafay gën di jëm kanam kon est-ce que di ci wax aussi am na solo bi yees tamit mooy mu wax la ni la moom Moustapha Sy boobu ngay critiquer même maamam Maodo dafa am lu mu bind donte sax xam naa gëmoo ko ndax waxoo dara ci sëriñ Maodo dafa jàngale question sax laa la ko waroon poser laaj la charia yi ñaata la comme yow nee nga charia ci ngay àtte woo Xaaji Malik dafa wax ni man lam yuxit bi jumlati charia inkaaruhu li mahlakin zaria moo dafa wax ni bu fekkee ni bala ngaa weddi lu ñu wax rek nga ni nangam amul di sonal nit ñi suñu waxee ngeen naan dalil naan alxuraan xadis mais Xaaji Malik nee na bu fekkee ni péegoo mboolem sharia yi kon sa weddi ci alkande mais ci la lay jëmale ndax dama gis ni ni nga koy defi ci Serigne Moustapha même noonu nga koy defi ci murit yi di ko def ci laayeen yi di ko def ci xaadir yi te li ma jaaxal ñooñu ngay critiquer waxtu wu nekk seen mbir di gën a jëm kanam mais yow ngay gën di dellu gannaaw kon xam nga ni yow fi nga teg sa tànk moo nekkul dëgg bi ci tamit mooy
bu fekkee ni sharia yi comme ni ko Xaaji Malik waxi ci Faakihatu Tulaab boo fa demee nga jàng ko nee na sharia yi presque suñu doon wax dañuy wax ni ëpp na juróom benn téeméeri sharia ëpp na junni sharia ak juróom benn téeméer te yow bi nga nekk di ci bëgg a rey nit ñi sax maîtriser woo ko kon yow yaay kan boo waxee ni aussi waxtu wu nekk moo ngi jéem a xëcc nit ñi pour di leen wax ni leen soo dee ñaan gi soo ko jaalalewul ci diw wala ci barke diw ñaan gi du yéeg comme ni nga ko waxee ci diwaanu saalihin no da nga maîtriser wul loolu ni nga ko andee ci yéen ci bi nee na ku ñaan yàlla nangu ko benn mu jox la ko fii ci àdduna wala mu soppil la ko lu bon lu la naroon dal defal la ko lu baax wala mu dencal la ko yiw ci àllaaxira waa loolu xadis la nga tudd ci ay Tirmisi tudd ci ay imam Ahmad waaye ma xamal la ni la nag seen nga ñoom Tirmisi ñoom imaamu Ahmad ñoom mën nañoo dindi virgule ci li Serigne Moustapha Sy di wax parce que rawuñu ko nag may xamal la ko tey su fekkee xamoo ko wax nga tamit aussi ni moom daf ñoo bëgg a gëmloo boppam di ñu gëmloo aussi ay maamam mais loolu mooy géej gi am na ndox parce que su dee kenn ay maamam yi mu dondu yëpp commencé ko ci Seydina Cheikh commencé ko ca El Hadj Omar commencé ko ci Maodo commencé ko ci Serigne Babacar Sy commencé ko en même temps ba ci Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ni mooy wasilaam di waajuram mais amu ci kenn koo nga xamante ni nii mais du yaa tere nelaw nit ñi te waxtu wu nekk comme ñu ñaan ci seen barke mais moo lay déranger saa boo xëyee nag dégg ko ñaan ci seen barke mais moom Serigne Moustapha Sy yal na yàlla fekk fanam te guddal ko moom waxuma la moom mu xaar ba mu dem mais nit ñi di soog a ñaan ci barkeem mais pourtant ba fii muy dund nii waxtu wu nekk nga gis kuy ñaan ci barkeem da nga wax ni aussi waxtu wu nekk nga ñaan doo ko jaarale ci kenn te yaa ngi yëg ni yàllaa ngi lay nangul sa ñaan mais tamit waxtu wu nekk ñun ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Moustapha Sy te yàlla di ñu nangul ñu nit suñu ñaan kon yaay xool nag yow bi la ci doy kon nga def ko te bàyyi ñu ak ñun bi ñu doy Alpha su fekkoon am naa conseiller bu ma lay jox dama lay wax nga dem nga jàngiwaat dama lay wax aussi tamit pour wax la ni la ndongo yi Serigne Moustapha Sy jàngal ñoo la raw kade yi gën a ndaw ñoo la raw parce que li ngay wax yow maîtriser woo ko dama jàpp ni yow yaa toll ci phase di gëlëmal nit ñi pour di wut ay supporters ci li ngay woote tudde ko diine te du diine kon wax la ni la boo nee Serigne Moustapha Sy jàngul sharia même ma posé waat la beneen question ki jàngul sharia mooy ki def lu ko diine di jame te yow xam nga ni boo naafiqul xam ni Moustapha Sy musul def lu ko diine di jame soit que benn la mu wax sa dégg-dégg àggu ca pour nga mën ko firi wala nga jëm ko interpréter te fekk da nga daanu ci interprétation bi nga def Alpha ma lay laaj fii sëriñ yi muy yow muy sëriñ yi la jàngal muy ñi ngay tiitaroo mais ma lay wax ni la tey ñoom mënuñu corriger Moustapha Sy ndax bari na ci ñoom ñooñu ngay wax bala ñoo wax aaya wala ñu wax xadis mais dañoo tiim kayit ma posé la nag question génneel ci waxtaan yi Moustapha Sy def yëpp ndax mus nga koo gis Baqara ba Naasi foo ma fi jànge aaya nga yëg ni aaya ba juum na ca wala ba mu koy wax dafa ubbi téere kon nga xam ni moom li muy wax mais moo ngi ci dënnam bi des tamit mooy Alpha dafa mel ni texte yi moo la tardeel yow ndax ñun li ñu gëm mooy al ilmu laysa fi l kutubi wal xaratis innama al ilmu fi suduri rijal ndax seen nga di déglu Serigne Moustapha Sy moo ëpp ci ñun satisfaction que yow di la déglu ndax bu dee sharia bi ngay wax mais sharia bari na ko koy wax te muy aaya ba wala muy xadis ba mais déggoo ko
moom nag ci interprétation yi mu ñuy defal ci alxuraan bi ak xadis yi mais ñun ci lañ ëpp dégg-dégg ka sa wax ji nga xam ni paasewul sax waxi athartharuuna almutafayqiquun nga xam ni su bu ñuy jàng alquran alladina yaqra'uuna alqurana wala yujaawizu xanaajirahum te mooy ñi nga xam ni suñuy wax wala ñuy jàng alquran wala ñuy jéem a jubbanti nit ñi ñoo picc seko sagal ñoo yam seen coow a bari mais wax jala ci am solo bari woon kon yow mënoo corriger kenn yow mënoo corriger sax talibe yi ñuy soog a dugal école waxuma la nga naan da ngay jéem a corriger Serigne Moustapha Sy ma lay xaar nag sa réponse pour ñu mën a waxtaanaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ok gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax